la moom lii rek moo mënoon am ndax dafa sonnoon lool ba mu koy mujjee dégg fan yi rek dañ koy may deret waaye mu nekk gëm yàlla ndogal lu ko yàlla teg da koo nangu loolu moom xamee naa ko si moom ndax bañ mujjee waxtaan rek am na ñoo xam nag yàkkamtiwu lu dul lii am rek ñu mën a commencé publier ko partager ak etc waaye si Mourtalla def naa fii la nekk si jafe-jafe am na tiktokeur yoo xam am na site yoo xam kenn publier ko si amul kenn ku si wax ñëpp ragal amul ku si ñimee wax te Mourtalla noppal ko tey ngeen naa fekk kenn ku si nekk génn naa da ngay taf xanaa tey la te fan yi si ginnaaw képp ñu ngi dox naan lim sàngam moo ko war a yóbbu France amul koo xamante ne def nga si vidéo wala amul koo xamante ne jéem nga koo sàkkul ndimbal ñëpp amul ku si ñimee taf ndax ragal tey Mourtalla noppal ko yéen naa fekk waaye nag lii daa sonn kat lii sëñ bi 3 ans nga yor feebar bi daa dem ba sonn rek waaye yàlla waaye nag faalu li ma yor yàlla moom kenn la lu ko neex rek lay def mais tey su ma demee ba gis ñi nit ñi publier que eseti te bam si tollee feebar bi 3 ans mu yor feebar bu metti bi xaw ma 4 ans tëdd ko barke Sëñ Tuubaa nekk gëm yàlla di jàng alxuraan jàng xasida yàlla ko yàlla yërëm barke Cheikh Ahmadou Khadim